بالواجب في المريم الحمد لله الحمد لله بالواجب في المريم الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه bokki fondation Mame Alhaji Rawhan Ngom radiyallahu taala anhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar baalu leen xaq te di leen ko baal di ñaan borom bi yàlla ñu yàlla boole jéggal tabarakallahu ahsanul xaaliqiina ñaanal ñëpp ziar ñëpp di sàkku ci ñëpp ñaan Mawlana tabaraka wa taala macha allahu yàlla ñu yàlla doole xéewal doole ñu sutura xam naa ndokkeel ñëpp ci atum jullit mu bees mi nga xamante ni ci la ñuy dugg suba ci àjjuma ji incha allahu muy 1446 yàlla na ko suñu borom dolli may ñu kartan buñ ko fekkee fa tabarakallahu ba di ko célébré waat beneen at ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax àjjuma suba mooy benn fan incha allah ni ñu koy faral di wax rek xam naa nañ bàyyi ba dars ba di ñëw ñu bokk ci fàttalente incha allah waaye ala kulli xaal lu mën a xew ñu bokk xam ni macha allahu jullit wala nit sax boo dundee at ma at bi dellu si wax dëgg yàlla war nga sentir ni ay fan yu baree bari manqué na ci sa dund lu tolloog 365 jours la ilaha illallah che mbokk yi loolu bari na de ku mu jóge ci sa dund war nga xam ni at du ay caaxaan macha allah yàlla dolli sutura yi yàlla xiir ñu ci boppam tàggat suñuy cër ak suñu xol pour ñu mën koo jaamu bàyyi xelit nag ni àddina musta am solo waaye xam ngeen ni léegi la gën a rawati ci ñàkk solo kon ñu bokk bàyyente xel bu baax bàyyi xel ki tax ñu ñëw fi mu yàlla waaye bàyyi xelit li tax mu indi ñu fi ñu nekk ci waaye bàyyi xelit fañee dellu ëllëg nga xamante ni foofu la ñuy jël mu kenn ku ci nekk li nga doon def ci àdduna mu fay la ko defee rek ñu bàyyi xel bu baax xam ni macha allahu at mu bees maa ngoog muharrama ngoog weer bu bari ay kéemaan ndax ci la yàlla teggee nattu yonent yi surtout ca Ashura ba ak Tasuwaa ba waaye tamit xam ngeen ni fa tabarakallahu Karbala bu metti boobu it ca la xewoon macha allah kon nattu yàgg na ci àdduna waaye buñ ca yeggee jàmm ak salaam rek ñu bokk bàyyi xel comme dañ ni samedi lay doon Tasuwaa ba mooy àjjuma ji ñu bokk ci bàyyi xel moo ko Ashura ku ko mën a woor rek nga woor ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waroon benn bi muy Tasuwaa doon mébét ni bu déwénee day bu ma ko yàlla fekk loo danaa woor bi ci des far yàlla dogal fekk ko fi macha allah kon ñu bokk ci bàyyi xel yéen cay def nag nga xamante ni aada yu rafet la buñ yàlla dimbalee ba ñu dellu siwaat ci àjjuma ja dajanteeg ñu ne suba la daañ ko wax waaye daal la ca gën a am solo ñu bàyyi ko xel mooy koor googu nga xamante ni yàlla dogal na dinañ ko ci def macha allah xam ngeen ni tey jii la àjjuma ñu dem ci dars bi tombeek macha allahu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin mooy vendredi 27 juin atum 2025 macha allahu ñu war ci dal dars bu bees di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñooy jàppe ci dars bi ba jullit yi man ci jot ci anam buñ ci mën a jàppe nag macha allahu di ko partager ci groupe yi ba jullit yi man ci jariñu di ziar ñëpp ñaan suñu borom suñu farata ji ñu jëm muy àjjuma ji yàlla na ko yàlla nangu ak bépp farata boo xamante ni fas nañ ko yéene defewaat gannaaw gi incha allah mu mel ni tey ñu ngi fas yéene jël buntu bu bees muy salaatul jumaa mbokk yi julli jumaa nañ ko bàyyi xel lu ama am solo la ndax yàlla moo ko santaane ci alquranul karim ya ayuha alladina amanu ida nuudiya lissolaati min yowmi aljumaati fas'aw ila dikrillahi wa daru lbaya dalikum xayru lakum in kuntum taalamun
fa ida qudiyati lsolatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixun wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka xaa'ima qul ma inda allahi xayru min allahwi wa min atijara wallahu xayru raziqin mbokk yi ñu bàyyi xel àjjuma farata la yàlla nee na bu ñu demee ba nodd li nga xamante ni moom mooy bésub juma wasarul baya yéen commerçant yi da ngeen tëj seen boutique yi wasarul baya transporteurs yi bu ñu demee ba ñu war a julli juma gaara leen seen oto yi wasarul baya yéen nga xamante ne yor atelier mécanicien yeeg tôlier yeeg lu mën a doon wasarul baya na ngeen tëj atelier yi yéen ñi nga xamante ne yéene maçon yi taxaw ci kaw safo yi yéen ñëpp kum ci mën a doon wasarul baya na nga cëppeelu fa tabarakallahu nga dem defaru ba jekk waaj dem julli ji dégg ngeen li ci yàlla teg wallahi loolu moo gën ci yéen su ngeen xamoon julli jumaa li ci nekk lu waay jàpp di nga ko bàyyi bu julli jumaa jotee nga dem julli ji jumaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day insisté na ci julli jumaa ba tàyyi xam nga ni wax na ni bépp jullit boo xamante ne da nga bàyyi lu mat ñetti jumaa mbokk mi te ñetti jumaa yi nga bàyyi kat dara waralu ko lu dul topp sa bakkan rek mel ni man rek daa nga mel ni alaaju góor a jaañ na ci marché bi tabarakallahu ahsanul xaaliqiina kërт àddina dàq fi loo xamante ni doo ko jàpp de déedéet parce que lu tax ma la doo ko jàpp li ngay xelu ba jàpp ko boo ko téyee rek àdduna wan la leneen lu ko gën a taaru nga daal di bàyyi loola fi mu nekk ne gis nga ki sonn yàlla natt ko mu dugg ci benn pantere baraag yàlla di ko dimbali xolam yépp la ca nekk mooy sama baraag bii kañ laa koy def néegug sëngal yàlla may ko mu xëy tabax ko daal di jël ay seng teg ca kaw bu ca fanaanee ñetti fan rek doomu aadamaa ni mel dootu ko gis xam nga nan la bëtam di tege terrasse bee nan laay def ba jot ci muy kërti ba terrasse def ko ci suuf fanaan ca ñetti fan rek xel meeg seytaane ni ko terrasse bi doyul waaye tee ngaa def taaxum kaw nga ne ca taaxum kaw ma di teel ba xëy ndeysaan def taaxum kaw ma kër ga yegg àdduna ni la waaye sëñ bi benn kër dafa tuuti waay sa kër gële terrain bee xëccool ba jot ci nga ne ci di xëccoo di teel loo am def ci di ñaanlu lu nekk nga dugg ci rek pour jot terrain bii nga xamante ni fa tabarakallahu boo ci jotee mun la gaawal tabax ko nga nekk ci di teel ba tabax ko boo ci fanaanee tuuti rek àddina wan la leneen lu ko gën a rafet sa bët dootu ci tege mbubb mi sa xel mi nekkit wallahi noonu lay demee heure boo sonnee ba jot ci mbubb mi boo ko solee ñetti fan sa xel rek say bët jël na mbubb mi yaa nga xoolaat leneen oto bu bees bii nga bëgg mu ni gëqëj sa xol bi boo ci duggee ba daw ci ay fan rek beneen oto romb la rek oto ba dootoo ko gisati mais sa bët ci leneen lay tege bokk yi kon àdduna moo tax yàlla ne wasarul baya yi ngeen di xëccoo bu àjjuma jotee wàcc leen ko fi ngeen ñëw wuy si ma ñëw julli jumaa ji nga xamante ni farata laa ko def Seydina Muhammad nee na sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni bàyyi nga ñetti jumaa te tay ko dañ lay bind nga bokk ci naafiq yi ay mbokk yi naafiq ko xamoon la ca nekk ni ko yàlla bañe xamante ne gis ngeen ba muy tudd suratul baqara ñaari aaya ñett rek la tudd daal di tudd julliti mu jeex ba muy tudd yéefar yi benn aaya ñaari aaya rek la tudd ndax xam nañu ñana waaye gis ngeen ba mu tàmbalee di tudd yéefar yi wa minan naasi ba agsi sumun ba jeex mu doog a jël masaluhum wallahi ndeysaan di leen misaal nga xamante ni bu ñuy dox ci àdduna maanaam dañuy xat ndax xër gu ñu xër ci àdduna xam ngeen ni moo tax nag mbokk yi nañu bàyyi xel jumaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni yàlla dafa dogal nga tardé ñetti jumaa te tay ko dañuy kaste sa xol ba leerub ngëm dootu ci duggati mbokk yi kon ñu bàyyi ko xel da ngay gis koo xamante ni jumaa jaa ngi nii mu jàppe ko ay caaxaan nekk ci marché bi di waxaale di jaay ñu nodd sa moroom yi dem yow nga yaakaar ni fukk ak juróom yi nga fi am nga defee ni dina la jariñ dara
yow nga lànk bañ a julli ji parce que jàpp nga ni boo demee julli ji ñaar téeméer raw la gis nga kee wàcc na fi njaay mi waaxu dem ca jumaa ja yàlla dimbali ku mu julli dellu si waat la muy dab waat ci marché bi mooy ëpp fuuf la ngay am te moom topp na ndigalal boroomam te moom àq juma wàcc na ko te moom kenn bindu ko ci munafiq yi te moom kenn kastewul xolam parce que doyloo na boroomam teg fa marchandise ma waaxu dem wuy ji watu bi woote bi yàlla boobu ndax ida nuudiya li salaati min yowmil jumaati fasaw la yàlla wax ila dikrillah dem leen ngeen julli ci mbokk yi kon tey dañuy ubbi bunt bi rek xam ngeen ni waaye xam ngeen ni insha allah njariñal juma mën nañ ci def ay darsi waaye insha rabbuna bu darsi bi ñëwee rek ñu tàmbali ko détaillé insha allah ki nekkoon ci darsi bi mooy seen mbokk seen xarit Abdul Xaadir Ngom Sëriñ Daara nekk fii ci daara maam Alxaaji Rawxaan Ngom nuurul huda ñu ñaan suñu boroom yàlla may ñu fekkewaat beneen àjjuma macha allah salaamu aleykum wa rahmatullah ñu ndokkeel jullim yépp nag ci at mu bees mi di ñaan yàlla na ci yàlla yeesal suñu ngëm yàlla na yàlla sawaral ci suñuy cër lépp luñ ci jaamu yàlla nañ ko yàlla nangul jaamu yàlla ya koy fekkewaat ba di ko nettaliwaat yàlla nañ ci yàlla boole salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulillahi rabbil